di leen may seen revue de presse yéen kay ñu ànd ceeg Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah waaye gouvernement bi est-ce que mënal na dara mbas mi la feebar bi moo ma ci jaaxal sëriñ yéen kay ne déedéet xanaa dale impuissance moo fi feeñ mar de daali waaw parce que nag gis nga wàllam corona ji lé ma ngay xëy nag di gën a kon kalaate ci réew mi di tasaaroo la ilaha illallah dama ne la bis bu ne waaw gaa yi day gën di yokk laa la wax te xëyaguñ benn yoon dégg ne gaa yi wàññeeku na looloo jaaxal ñëpp dama ne la ma def yu bëree bëri kon ci biir Sénégal gi la jàngoro ji fi mu nekk nii dugg na te xam nga lan moo ci gën a doy waar waaw nit ñi dama ne la kon dañuy dëgg mbas mi kon dañu xam na fan lañ ko jëlee ci cas communautaire yo loolee sax nag moo teree nelaw gouvernement bi de waaw yéeni kaa gi ne demal ca Kolda corona ca Mbour corona Ziguinchor corona Saint-Louis corona Podor corona Thiès corona Diourbel corona Touba corona Richard-Toll corona ak yeneen gox sax laa la wax ni lé bàyyul benn gox dëgg la Ousmane Dia mi nga xam ne nag mooy directeur des établissements de santé ci tribune yéeni kaay waaw nee na boo sàgganee ramas fi leen mu commencé waat couvre-feu bu leen ko écarté de mën naa ne de ñenn ci ay gox tamit da leen delloowaat na ca biir néeg yo confinement maa la ko wax parce que ñëpp nag xam nañ ne Dakar ngay jël jom Thiès Diourbel ak Ziguinchor waaw ñoo jiitoo 24 heures yéene kaay ne Dakar kay jël be rawatina communautaire yo libération yéene kaay ne ñetti téeméer ak juróom benn fukk ci ay cas ci ñaari fan la ilaha illallah ñaari téeméer ak ñaar fukk ak benn ci communautaire la ilaha illallah sur saane dama ne la yaakaar ju doogul ba léegi parce que démb rek ñaar ci ay doomu aadama kon deewaat nañu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun boog sol li ne professeur Seydi de waaw lii xew nii ci cas communautaire yi nga xam ne ko dañoo tasaaroo waaw mbir mi beetu ko de professeur Seydi ne dama ne lii ñuy dund nii kon fi mu nekk nii miti na génn xeetu miti koo xam ne damoo sàgganee nag dana ci gën a miti ay la ilallah waaye déet waaye Moussa Seydi ne kay critique yéene kaay ne solo masque bi mooy sànni tàcc bi de moo fi sos de ngir daal ñu bañ a dugg nag ci gutta goo xam ne kon maar day taali waaw la dernière barrière communautaire waaw masque yi la ay waaye ana suñu hôpital yi nga xam ne kon ñoom lañ yaakaar enquête yéene kaay ne hôpital dana jàmm waaw dee ko gis noonu rek moom ngeen naaye tuutaar la nekkate maar day taali forme hélicoptère kaw gaa baax waaye la ci biir dara nekku fa laa la wax te lu tolloon juróom fukk ci ay milliards moom lañ ko tabaxee dëgg la ngir nag mu nekk parc des princes suñu hôpitaux yi lée furaas daal di xideen hôpital dana jàmm ñeenti at yàllaa ngi ni lée waaw mënta dem mënta dik doorul faywul xeexul atawul xeex te problème bi nag problème bi yëpp mooy bloc opératoire waaw looloo tax ba benn activité kon mënu faa def nag laa la wax léegi ko yéene kaay ne gis nga hôpital dana jàmm boobee waaw dama ne la dispensaire bu mag la dispensaire la ar day taali waaw parce que docteur Mamadou Diouf nee na professeur Touré PCA bi nga xam ne kon dafa émissionné barki dee boo njaay la mu def moo ànd ak sa saax te la ko te loolee day wane ne problème yu rëy yi nga xam ne kon moom la Sénégal nekkee problème mu farata la ñoo ban mooy jiitoog bu ca topp la hiérarchie des priorités lii mooy suñu problème laa la wax te moom PCA boobee la moo xam ne sur le plan médical waaye kenn mënu ko diri laa la wax hôpital bi dispensaire bu mag la foolee baax mbaalo da cam de waaw nee na gis nga hôpital da la jàmm boobee dispensaire bu mag la yow président conseil d'administration yu suñu hôpital yi amuñu salaire amuñu oto bu ñëwee teew bu ñuy ñibbi ñu jox leen weccet lii de mooy salaire ba sur saane xoolal ma rek yu jële ji la dañuy jox marché ba changé wul ba léegi di nga fa nekkoon daal la fa nekk ba tey fournisseur yi maa la ko wax Xelaas Njaay waaw ndaw la de feebar de ka waaw nee na man sama rek papa tàggee na ma ñetti yoon allahu akbar yéene kaay daaw da ci am ne en tout cas Pape Demba bi day directeur général bu Sénégal waaw te réunion boo xam ne doon na ko amal ak syndicaliste yi gars yi xaw nañ koo rey Pape Demba bi tey dañ koo jàpp di ko ŋàññi di ko critiquer di ko duut ay laaj yoo xam ne kon maa rek dégaali mënu caa génn xool lañu ko def parce que directeur bu Sénégal yi nee nañ ko wan ñu contrat bi nga xam ne kon moo dakal contrat bi ak la décision de justice fa ak nga wax ñu Sénégal bañ ngaañ la